ñoo ngi fi Massalikul Jinaan asalaamaaleykum waaye Akasa TV BM ñoo ngi fi diwaanu Massalikul Jinaan ci bis bi nga xam ne mooy bisu ajuma ànd koog mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi si bërëb bu sell bi nit ñi di joxe sare di ñëw ñoo ngi ñëpp di teew teewaay bu am solo sax dañ fi teewee fii ci yoon jumaa ji bis bu tedd xalifatul am tarixatul muridin Cheikh Mouhamadul Muntaqa dañ fi def nganam ñetti fan gi nga xamante ni tey jii ci ajjuma ji sax moo ngi fii ci Massalikul Jinaan andi ko mbokki jullit yëpp ñooy julleendoo ci jumaa yu Massalikul Jinaan muy xalifatul am tarixatul muridin Cheikh Mouhamadul Muntaqa
ñoo ngi wax bokk taalibe yi ñu bëgg a siyaare ñëpp déglu leen ñoo ngi wax bokk taalibe yi ñu bëgg a siyaar nañu def ci kanamu jumaa ji muy góor ak jigéen ci kanamu jumaa ji lañuy siyaare. kan Mbàkke taalibe yëpp nee nañu nga nefi rek ànd ak ñun rek dimbali ñu ci kàttanu suñu borom. Mbàkke ñoo ngi koy yelwaan sëriñ bi di la ko yelwaan it nga xam ne ñu yow dara yitteelu la lu dul sëñ Touba gam-gamle woo ko kenn ci ñu jëkk ñeeg ñu mujj ñi gisoo kenn koo xam ne kii mën nga koo weccoo sëriñ Touba loolu nag Mbàkke moom la nit ñi faye ndax yow xam nga ndax sëriñ bi du ku nekk koy toog ci jotaayam bi waaye nii ñu la xame ba ñu fi ñëwagul it ñi ñu jiitu woon nee nañu nii lañ la xame bëgg sëriñ bi ne ci sëriñ bi rek moo tax yow rek ñu mën a yóbbu ak sa njaboot gu tedd gii nga àndal ñuy say rak ñu bëgg Mbàkke nga dimbali ñu ñoo ngi la koy yelwaan di ko yelwaan sëriñ Touba dimbali ñu rek ànd ak ñun ndax looloo des ci liggéey bi nga la Mbàkke buñ lay gis dañuy gën a sawar buñ lay gis dañu gën a pasteefu buñ lay gis dootuñu gis dara lu dul liggéeyal Serigne Touba te yow foofu rek nga ne nañ ànd rek ngay wax liggéeyal Serigne Touba rek nañ ci ne bu dara tegu ci suuf ñuy dem ba ca kanam moo tax sa naal yii yu rëy yi nga naal ko Mbàkke yàlla na nga ko yeggale yàlla na nga ko yeggale ci sa sago te ñu ànd ko ak Mbàkke miin na la suñu sëriñ bu baax ba suñu wayjur bu baax ba suñu yaakaar Cheikh Salihu moo ma ni dinaa yebal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu ñëw teg see xeer wu jëkk wa yàlla def li mu def mu defar plan ba waaye moom amoon na gis ci yow Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw ànd ak yow fii nga taxawu ko dimbali ñëpp ndaxte yow Serigne Touba ngay gis bëggoo dara yàqu bëggoo dara teg suuf mu ànd ak yow ñëw fii ñu teg xeer wa noppi woo ba Cheikh Sidil Mokhtar ñëw sa xarit ba sa àndandoo ba sa sëriñ ba sa lépp ni la mu noonu rek yaay sama jëwriñ nga jël sa jëmm ju tedd ji ni weer wu ne dinaa ko ñëw fii taxawu liggéey ba ca gas ba ca sëkk ba ba mu mel ni mu mel yàlla dogal la mu dogal ca moom mu dem àjjana nga téye liggéey bi yeggale ko def ci li nga ci def muy ay milliards yu bare wóor na Amadou Bachir mi ba pare di ñu ci tooñ di ñëw di seet si ba yàlla tagal nga ubbi ko te muy bés boo xam ni aw ñam la woo xam ne bañ ko lekkee ba léegi reesagut waaye sa jëmu ci tedd ji nga ñu baaxee ñëw fii Mbàkke wecc na lu ne lii Mbàkke jomb la waaye dimbali ñu yàlla na yàgg de dimbali ñu rek ci barkeb Serigne Touba addiya yi nag taalibe yi ko na addiya waaye man sa jaam-jaamaat bii nga xam ni loolu rek laa bëgg a doon man bëgguma doon dara lu dul taalibe Serigne Touba ak jaamub Serigne Touba bëgguma doon dara lu waaye am na ko jël te ba ma doon taalibe Serigne Touba ndax moom laa xam moom la ma sama waajur xamal moom laa xam ci laa nekk du ma ko civilisé du ma ko complexé du ma ko dara Serigne Touba rek laa xam Mbàkke te it danga ma cee dimbali danga ma cee jàppale dimbali ma ci mënuma la fay liggéey bii bu ñu demee ba di ma ci tudd yaa ma ci jàppale dimbali ma ci moo taxoon ma ànd ak xale yi ñoo nekk nii ma xam ni taalibe yi bëgg nañoo siyaar si bëgg nañoo egg si waaye mënuñu ko maa ngi jéggalu sax bu may tëdd ab lum dara taxut nag Mbàkke Touba xam ni nu ma mel moom la ak lu ma am moom la te it li may def sax dama koy poos rek
ndax lim ma jox Mbàkke joxuma la ko waaye ñaanal ma rek man de Lamine mii ñii toog nii bu daga doon tey jii ñu tër ci kenn rendi ko na maam Cheikh Anta defoon dinaa ko def barke Serigne Touba wala bala ma leen a rendi sax rendi sama bopp ndax moo ma gënal loolu lépp nag sante ko Serigne Touba sama addiye ji nag maa la ko jox ci sa liggéey yu baax yi nga nekkee bari wut xeeb naa ko ndax dama doon sant ca ubbite ga ma ni damay santaat tey ñaan nga ñëwaat Mbàkke ma santati dimbali ma ngir jëmi Serigne Touba ak mbaaxug yonente bi nga dellu siwaat nekk fi rek ñeenti walis yi bu ci ne ñaar téeméeri million la def ak juróom fukk muy 1 milliard maa la ko siyaaree te di ko xeeb ko lool. waaw mu génn may yeneen murid ñu gis. waaw surtout loolu ñu ziar ba pare ku ci gis sëñ bi ba pare na génn may ñi ci def ñu gis. wax dëgg yàlla parce que mbooloo mi takku na takku boo xam ne bu ñu mayantewul rek ziar bi du yomb. non du yomb parce que ñun ñëpp a bëgg sëñ bi soo gisee lii nu mu demee nga xam ne ñun ñëpp ku ci ne da nga lu ni mel musul am. non lii du mos a am ci àdduna fu muy amee jërëjëf bu naqar bi poos yi amuñu dara nga bàyyi sa kër da kenn lekku kenn naanu nga ñëw sëñ bi rek am loolu poos yi dara ñëw ci mais dañuy bàyyi lépp ñëw ci sëñ bi sëñ bi rek ay sëñ bi jërëjëf Sëriñ Tuubaa rek jërëjëf di ndoxel ci àjjuma ji nga xamante ni ñoo ko julleendoo ak sunu maam Sëriñ Muntaxa damay wax ne Dakar la Cheikhul Khadim ñëwoon mu métti mu jaar ndar julli ñaari rakk waaye ñaari rakk yooyu tey moom la Sëriñ Muntaxa ñëwoon fay si Dakar ñaan yàlla mboolem julli bu mu sa julli yàlla ci yàlla boole bi yàlla fayal ñu Sëriñ Muntaxa ndax koo xamante ni ku ki sarangooñ tuur ci xar rek moo mën loolu maamam Cheikhul Khadim rek moo mën loolu kenn ku fi ñëw yàlla fa sa aajo loxo yëg rek ak xol yi ñëpp ko bëgg ndax sëñ Touba la wax ne tey xam naa ne dëgg nga yow soppeb Serigne Saliou noo ngi dégg loolu ci yow Bamba am na ndam est-ce que Bamba am na ndam réew mi yëngu na di ñaan yàlla tolof tolof ñu nekk ñu jóge ci jàmm ak salaam suñu ko xaa def teewul saawaan baawaan lépp lu ñu fukk ci bisu tey bi yàlla ko yàlla ñu ci suñu ko xaa dem ci barke Serigne Saliou jërëjëf ñoo ngi lay ziar bu baax di la teewlu di la ñaanal tawfeex ak taysiir nga ñëw ci jumaa ji tey indaale image bu rafet bi ci bërëbu Sëñ Tuubaa bi ñu lay laaj tawfeex yi ñu ci jëlee daal ak mbégte yi. di wax ne Sëñ Tuubaa moo fi moom moo tax ñu def nii. est-ce que. moom on n'ira nulle part. waaw waaw. jaajëf. wane ko fii ba gars yi gis ko fi may Ahmad. lii rek mbégte ndax dañoo xëy fan yii yëpp dafa tàngoo ñuy julli ci kaw fu nekk yàlla seral climat bi ba def luy wàcce am ndax li lépp xew képp ku fi indi naqar ak tiis yàlla yàlla waaye sëñ bi laay jëm ñu la bëgg. sëñ bi laay jóg Bichri ngi noonu. Sëñ bi laay yàgg fi lool te wér Bichri yàgg fi lool.